di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wassalaatu wassalaamu alaa ashrafil mursaliin. Sayyidinaa wa mawlaanaa Muhammad ibni Abdillah wa alaa aalihi wa sahbihi wa xayri xadiimihi. Rabbi shrah lii sadrii wa yassir lii amrii wahlul uqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshidan. Mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara. ñu war a tàmbalee tey ci anwaa'u sabri. Anwaa'u sabri mooy xeeti muñ yi am. muñ ay xeet la. du wenn melo rek. du menn mbir itam. ay xeet yu bare bare la. waxoon naa keroog ne léeg-léeg day doon farata moom waaye léeg-léeg itam fi mu ne mu doon rek lu ñu sopp rek léeg-léeg sax fi mu ne ñu aaye ko léeg-léeg itam mu xaraam sax par benn waaw li nga xam ne noonu la ko imaamul Xasaali waxe ca Ihya Ulumuddin ndax tey muñ ci xeeti jaamu yàlla yi maanaam muñ ba def ko farata yi xam loolu moom farata la moom maanaam julli lu metti metti ci yow ak loo tayal nga muñ ga sa bopp tënk sa bopp ci muñ ba julli ba noppi loolu xam nga farata la moo tax léeg-léeg kon day doon farata léeg-léeg nag maanaam lépp lu war rek muñ farata la ca aj Makka gis nga lu méttee métti la waaye ginnaaw farata la yàllaa ko gàll jaam bi te mënta ñàkk bu la waree te sart yëpp daje ci yow loolu muñ ga ngay muñ ba àggale ko loolu farata lay doon asaka itam gis nga alal moom dafa sax ci bakkan ba tax na muñ gi ngay muñ gas sa bopp ci génne ko loolu xam nga farata la bu la waree julli noonu koor noonu yi nga xam ne dañ koo sibit nga xam ne tey moom du lu xaraam waaye lu naqari la rek loola muñ gën cee muñ dégg nga xam ne lu ñu sopp la loolu muñ gën cee sopp muñ ko xaw ma loolu ak naafila dañ ko jàppe maanaam muñ léeg-léeg mu nekk farata waaye léeg-léeg mu nekk naafila muñ lépp lu xaraam loolu farata la moom yi nga xam ne dañ ko sib na nga xam ne tey boo ko defee mën nga ca bañ a am bàkkaar waaye ñàkk a def a gën ñàkk a def tuyaa baa nga ca loola xam nga moom naafila la yi nga xam dañ ko aaya nag masalan tey ci misaal ni ma ko misaale woon keroog te imaamul Xasaali misaale ko noonu ci Ihya Ulumuddin mooy tey bu fekkoon nit daa ñëw bëgg a dagg loxob sab xale xam nga bu fi nekkee naan damay muñ xam nga loolu yàlla dana ko laaj moo tax foofu dañuy aaye nga muñ moom léeg-léeg mu xaraam mooy masalan tey nit ki nga xam daa nekk ci këram benn waa ju doy waar jóge fële ñëw nar a def njaalo masalan ci biir këram te mu yëg ko xam nga loolu daa war a fiir góor day fiir su yonte bi nee na sunu borom moo gën a fiir ñëpp maanaam fiir léeg-léeg day war fe ne mënta ñàkk te loolu boo fi nekk naan damay muñ waa ji bàyyee ko yàlla ba mu def lu xaraam ci biir kër gi xam nga loolu lislaam sunna foofu moom muñ dafay xaraam fi ne foofu muñ day xaraam waaw moo tax muñ kon ay xeet la léegi nag bu dee loo xam ne nag lor la jural sa kaw moom loolu muñ ga nga koy muñ loolu ci sariya la bokk te itam tuyaa baa nga ci lu ñu sopp la lu baax la dayob lor ja ak nu mu toll rek ak nu mu dikke ak jamono yam dikk yooyu yëpp da ci feeñ kon muñ ay xeet la moo tax sëñ bi moom it ca Masaalikul Jinaan wax xeete muñ yëpp donte nag ci téere bii ni mu fi dikkee xaw naa wuti tuuti nam toftaloo ca Masaalik loolu moom seetluwuma koon ginnaaw bi laa ko doog a seetlu sëñ bi daa jëkkee wax ne wa faslun wa minhu yaa axi sabru ala ibadati arrahmani jalla wa ala wa sabru fi musibatin lakin lada sadmatiha al ula bi qawli man hada sayidina salla wa sallama abad alayhi wal ali wal ashaabi samad
wa minhu sabru shaxsi amma nuhiya wa an jamici shahawaati faxiya wa sabru an radiyati al afkaari wa nicmatin wa aafiyatin lil baari mooy dem mooy lam njëkke mooy wa minhu yaa axi asabru ala ibadati arrahmani jalla wa ala maanaam muñ ci jaamu yàlla muñ ci jaamu yàlla loolu moo jiitu ci muñ gi mooy muñ gasa bopp ci jaamu yàlla yi loolu moo jiitu ci xeeti muñ yi waaw ndax jaamu yàlla neexut ndax boo gisee takkalif sax la ñuy wax takkalif mooy dañ laa togg ab coono boobu nag nga muñ ko ba defe ko na ko yàlla bëggee foofu la ñu rawante moo tax ñii di yeeyoo ëllëg yàlla teral leen ñee di yeeyoo yàlla duma leen ndax am na ñoo xam ne mënuñoo muñ loolu xalaatuñ ko sax waaye gasa bopp muñ ko diirum ngay ne ci adduna nga def li yàlla bëgg bàyyi li yàlla tere sa kem kattan te not ci sa bakkan ga ci sa bakkan donte sa bakkan bëggul loolu la moom safaan ba lay bëgg loola foofu la nit ñi rawante ñi nga gis ñu ay nit yàlla gërëm leen ñëpp bëgg leen loolu yi rek leen rawee nit ñi mooy dañoo gaseen bakkan muñ ci jaamu yàlla yi ba yàlla defal leen ci tawfeex ndax muñ njëlbeen gi day naqari da ngay muñ lu waaye mujj ga day neex fi ne waaw boo gisee nit yàlla yi léeg-léeg di wax rafu takaalif maanaam takaalif yi leen yàlla gàll jaam yi ci ay jaamu yàlla ñu ne dañ leen ko yëkkatil jubluñ ci ne maanaam dootuñu ko defati loolu duñ ko bàyyi jaamu yàlla moom duñ ko bàyyi mukk waaye day dem ba jaamu yàlla gi neex ci ñoom xam nga ki nga xam ne jaamu yàlla mu naqari ci moom wut na ki nga xam ne jaamu yàlla gi moom daa neex ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax Bilal ne ko arixna biha ya Bilal arixna biha ya Bilal mooy noddal ndax nu dugg ci maanaam ab nooflaay ndax nu mën a noppalu xam nga kooku wuute nag ki nga xam ne day wax arixna minha nan gaaw jëf ko te jug fi bu ñoo xam ne am na ñoo xam ne buñ julli moom moo ginaar guy cof du da ngay fexe ba def ko julli fa rek jóge fa rek kooku nag wut nag yonente bi nga xam ne daa wax Bilaal ne ko xanaa nodd jotul nga nodd nag ban noppalu ban nekk ci xéwal waaw daana wa ju'ilat salaat wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati loolu yonente bi wax maanaam xol bu sedd xol bu féex mbégteem xol wala mu ko mën a am moom yonente bi daa nekk ci biir julli xam nga kooku wute nag moom jaamu yàlla daa neex ci moom Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké mu baax ma moom borom Touba wax nañ ne dañ natt li lu mel noonu ci moom wax ne tukki yi bu masaa àgg fenn sonn lool buñ ko yërëm ci tukki yi wax ne waaw moom buñ jullee rek moom lépp kii wax ne moom kon julli gi day woyofal coono yi ci moom wuute nag nun ñi nga xam ne julli moom boo sonnee sax doo ko defati moom da ngay bàyyi bu beneen yoon wala nga am ñoo xam ne daanaka julli moom dañ koy dajale moom groupé ko bu ko defee nag bu ngoonee nga doog a fay lépp loolu wuute nag ñi nga xam ne moom julli moom dañuy yàkkamti mu agsi ba nga dugg ci biir julli gi ndax ñoom seen noflaay ci biir julli rek kon jaamu yàlla yi moom aaji na muñ loolu mas na ko dégg ci li suñu borom wax ci alxuraan ne fa'buduhu wastabir li ibadatihi yonte bi dafa wax ne ko fa'buduhu wastabir li ibadatihi waaye ñëpp la ko digal maanaam jaamu yàlla gi aaji na muñ ni loolu istabir sabru dégg nga mooy muñ waaye gis nga sabru da ci am xaraf wu ci dolliku xaraf nag fu mu dollikoo ci baat rek dañuy wax ne maanaa ma dolliku na ziyadatul mabna foo ko fi day jur ziyadatul maana istabir bokkut ak istabir mooy kon maanaam day wane ne dégg nga ab jànkonte ngi ci fi ak jéem muy metti kon jaamu yàlla loolu laaj ne nga ndax jaamu yàlla tey ki ko bëgg daa am yu koy gàllankoor maanaam bakkanam loolu da ko du neex sa bakkan jaamu yàlla yi neexu ko moom li mu bëgg mooy am nooflaay tëdd rek te tëdd boobu du may dara waaw yow na yaa sa xel yow yaa xam ne bakkan bii lim la bëggal du jàmm boo gisee ñu ne aada aduwika nafsuka allati bayna jambayka sa noon bi gën a rëy mooy sa bakkan bi a bakkan moom la muy bëgg boo ko ca toppee ci coono nga jëm maanaam ci ak sànkute nga jëm ci mbugal ci mettit nga jëm adduna si nu ne rek waxoon naa ko ci jataay yi weesu ku ci bëgg dara faw mu fi ne gis nga tubaab yi ñoo di njëkk a teel a xëy 5 heures bi nga xam ne moom nga jóg di julli
ñoom mën nañ koo jiitu sax moom balaa 5 heures ñu jóg tàmbalee waaj ndax fa ñuy liggéey day sore 4 heures lañ jóg. am na bokk ma ma sa nettali ab tubaab boo xam ne dañoo xamante tubaab bi am liggéey yu mu nekkoon yoo xam ne neen dana ko ñetti fan yi maa lim ci nelaw ëpp 2 waxtu ñetti fan te ab liggéey moo ko jaral xam nga loolu daa am liggéey te liggéey ba daa am lu mu ca wut xaalis la ca wut dégg nga te looloo koy maye bu toogoon di nelaw loolu lam ci wut du ko am moo tax nag ab jullit moom nga xam ne moom daa bëgg adduna si bëgg alaxira kooku yow boo bëggee nag toog waaw suñ ma doo ball bu baax mi dégg naa wax loolu nee na nun nee na yéefar yi nga xam ne adduna rek lañ bëgg gis nga duñ noppalu waaw kër la ñuy dëkk buñ xëyee ba keroog jant so nee nun ñi bëgg adduna ak alaxira nag bëgg a toog ci noflaay xam nga loolu mënta ne waaw nu ko sëñ bi waxate ca naaju wadaatan mu ko def wadaatan waraaxatan lan yuusira saxsan araada an yakuna muusira du noonu la maanaam nooflaay toog loxoy kese loolu moom du maye dara loolu la sëñ bi wax du maye dara moo tax kon xam nga jaamu yàlla li tax mu metti mooy bakkanu doomu aadama fi mu ne daa gën a jàng jëm ci rububiyya moom daa bëgg a nekk buur yàlla la bëgg a nekk fene am na jenn waay ju baax joo xam te daa wax ne li la Firawna wax ne ana rabbukumul a'la nee na loolu mi ngi ci biir kenn ku ne ci nun ñi maanaam doole ji Firawna am da nga ko amagut ak kàttan ngam amoon li lay xamal ne mi ngi sa biir mooy tey boo ay yilifee ay gaay rek faaw nga war leen fi ne boo leen def lu dara ju bañ faaw nga tàng seen kaw mer xam nga mer moom mooy xam ne yow yow tay boo yilifoon adduna bi man nga moo la xamal ne kon yow maanaam bakkan doomu aadama toujours day bëgg a nekk yàlla te ubudiyya lañ ko sant mooy mu nekk jaam loolu nag moo tax moo jur ab moom jànkonte boo xam ni du mën a ñàkk moo tax jaamu yàlla kon ginnaaw waxoon nañ ci keroog lu bari dañ koy tënk ci ree am na ñetti mbir yoo xam ni imaam Ghazali wax na ko te yu am solo la mooy njëkk jaamu gi am na muñ gum aaje biir jaamu gi am na muñ gum aaje ginnaaw bi nga ko defee ba noppit am na muñ gum aaje njëkk jaamu gi aaje na nga muñ ci teewlu yéene ju sell ndax yéene mooy léppi jëf yow boo guddi boo yenn woon a julli fanaane julli doo lekk doo naan te yàlla taxut man yéene ji sellut dara doo ko ci am gis nga julli fi ne lu mu bari loo ca sonn boo yéenewul ci njëlbeen nga doo am julli xam nga koor noonu asaka noonu yooyu yëpp noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono am na xare bu am benn waay ñëw di xare ba mu ko rombee mu ne ku bëgg a gis nitu sawara di xamal ne kee nitu sawara la gaa yi ne waa ji nekk ci xare bi sëñ bi am waaye yàlla dogal ba mu demee ba nga xamee ci biir xare ba ñu lor ko maanaam ñu gaañ ko maanaam ba nga xam ne daal coor nañ ko ay yoon ba nga xam ne kii moom nar naa faatu mbir mi mett ci moom ba mett ci moom mu jël ab xeej bëgg a jekkali boppam am ku ne ko yow xanaa xamul lii ab jullit du laay jullit day muñ nangam jullit du jekkali bëgg a rey sa bopp loolu xaru la mu ne ko yow ku la ne yàllaa tax may xare man dama nekk ci dëkk ba jigéen ñi ne moom maanaam dëkk bi lañu song rek ak say maam maanaam aar sa alali maam ak sa dëkku maam ak yooyu moom a tax kii di waaye yàlla taxul yàlla dafa daal di jekkali boobu jël xare bi jël xeej bi tëdd ci mu jekkali ko ngir mu noppal xam nga jihaad ni mu mettee sëñ bi ku mën a jekkali boobu ci biir jihaad xam nga kooku moo la xamal ne kooku kon yéene mooy lépp jëf foofu kon aaja nag fa la muñ tàmbalee ndax yonent bi wax ne innamal a'maalu binniyaati innamaa li kulli imri'in maa nawaa dogu gi ngay am ci sa bopp ci sa bakkan ci sa biir ngir def ngir yàlla loolu foofu la muñ ngi tàmbalee ñaareel bi mooy maanaam dogu gi ngay am ci jëf ngir yàlla loolu foofu la muñ ngi tàmbalee mooy yéene ji loolu man mas na ko dégg ci li ma wax ne illa alladina sabaru wa amilu saalihaati nga xam ne muñ googu daa jiitu jëf ji xam nga sabaru wa amilu saalihaati noonu naa jiital jëf ji waaye daa jiital muñ gi fii muñu ñaareel gi mooy diir bi ngay jëf biir jëf ji bu ci sa xol dégg nga maanaam gis lu may yàlla bul teewlu lu may yàlla maanaam biir jëf ji fexal ba diirum nga koy def moom maanaam bu ci sa xol jeng jëm ci lenn lu may yàlla na yàlla rek tax dégg nga boole ko teggin yi loolu teggin yi ñu ko war a defee
ba mu sotti loolu muñ googu mooy muñu ñaareel gi mooy diirub ngay jëf nga fexe ba mu àgg te dara bañ koo rax loolu mën nañ ko dégg ci la suñu borom wax ne ni'ma ajrul aamilina alladina sabaru ajrul aamilina nga xam ne tey biir jëf ji ñoom ci la ñuy fexe ba jëf ji sell te dara bañ koo rax yàlla rek a tax ñetteelu maanaam muñ gi nag ci biir jëf ji mooy boo jëfee ba noppi nag nga fexe ba nag yàlla rek a tax bañ ko waxtaanee waat bañ ko nettaliwaat bañ a def li ñuy wax suma mooy ndéggtal ñu dégg ne yow kat yaa ngi def nangam xam nga fi ne li xew léegi lu xorom la day gis koo xam ne moom wërdu ba muy def wala kii ca Facebook la koy defee bu ko dee nag def ko direct di def ay wërdam xam nga loolu gars yëpp gis ne yaa ngi wërd wala yaa ngi def nangam wala ngay jooy ci Facebook bi xam nga loolu maanaam yàlla mën naa tax waaye leneen mën na cee tabbi maanaam bu bëggee sàmm jëf ji da ngay fexe ba kenn bañ ci amu yoon mag ñi liñ daa def boo gisee mag ñi fi ne yu bari yiñ daa def ñu bari ba léegi si duñ ko mën a xam ndax dañ ko daa nëbbu xam nga Sëñ Tuubaa waxoon na ca Masaalik ne waxris alal ixfaa'i wal ixlaasi du noonu la ko waxee alal ixlaasi wal ixfaa'i waaw maanaam fexeel ba jëf ji ñaar am ci mooy na sell te na nga ko nëbbu bu ci yoonu kenn nekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax na ci xadis boo xam ne am na tuuti ay wax waaye mas na ko jëfandikoo ci lii ñuy wax ni te mooy dama wax ne nit ki dana jëf lu baax fi ne sellal yàlla rek a tax ñu bindal ko jëf joo xam ni ku sellal la nee na bakkanam léeg-léeg bëgg koo sóob ci nettali ko gaañee te muy mënanteeg bakkanam di daal du ma ko nettali naa bàyyi rek waaye neen day dem ay at ay mujj nag bu demee ba yàgg dañ toog xam nga ci misaal loolu maa ko misaale noonu nga toog ay lu mat ay fanweeri at xam nga nettali ko xëy suba nettali ko boo nee na ñu bind ko ne jëf joo xam ni yàlla rek a tax waaye nag duñ ko def ci degré bu njëkk ba degré bu ñaareel bi dañ ko wàcce ci misaal léegi nag boo ko waxaat ko nag moom ñu génne ko nag ne yow sellal maanaam yàlla taxul ñu génne ko ci jëf yi nga xam ne yàlla rek a tax ñu dugal ko feneen moom xam nga nettali yu bari jëru ko moo tax jëf maa la nga fanaane biig yow sa digg sa borom la bul ko nettalaat kenn biig maanaam waneen daana lii nga xam ne fuqahaa yi dañ koy nettali benn ay bu xorom boo xam ne te julli goo xam daa yàgg lool te sell te kii te ñëpp am ci yaakaar bi ne fa ñu koy sa julli gi moom kii man la laay di ko yéem man li ngeen ci xamul de mooy koor laa ci boole sax xam nga koor laa ci boole nga xam ne moom bëgg nañu xam ne moom li muy def ni suñu borom daa wax ci alxuraan ne wala tubtilu a'maalakum na jëf yi bu leen ko yàq bil manni wala tubtilu sadaqaatikum bil manni wala da li nga def ci lu baax yonent bi nee na boo dee joxe sax loxob càmmoñ bi bu mu yëg ne loxob ndeyjoor mi ngi joxe te fi ne yow boo lépp fi ne léegi ci jamono yi li ñuy joxe moom dañuy bëgg ñu wax ko buñ ko waxut kenn du joxeti dañuy bëgg ñu moom ñu def déclaration wat ne diw joxe na nangam diw def na nangam boo gisee màggale yi faw ñu lim diw def na fi nangam diw indi na nangam loolu kuñ ci limut fi ne gis nga boo léegi dootu joxe wala xamal yàlla taxu xam moo tax jaamu yàlla yi foofu la muñ tàmbalee njëkk nga koy tàmbali jaamu yàlla gi biir jaamu yàlla gi ginnaaw jaamu yàlla gi nga fexe ba da nga bañ caa def lenn lu ko yàq muñ nag maanaam téye secret rek loolu ci muñ la bokk fi ne tey nit ki mën naa tëdd guddi yàlla xamal ko loo xam ni maanaam luy waaj ñëw la wala mbir mu kii lu am solo fi ne loolu ñi ko mën a téye ñu néew la faaw nga waxtaane ko sa waay man de bii gis naa loo xam ne ko defee moo tax dañuy wax ne siddiquun yi jikko ji mujj génn ci ñoom ci jikko yu bon yi mooy xubbu riyaasati wal jah ak suxra maanaam bëgg daraja ak bëgg siiw ak bëgg njiit loolu moo mujj génn ci ñoom kon suñu borom wax ne inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaan wa itaa'i dil qurba kon jaamu yàlla yi noonu la demee bu ko defee nag kon loolu mooy li jiitu li mu wax ne summa alaman anna déedéet faslun wa minhu ya axi sabru ala ibadati rahmani jalla wa ala
ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee